barke xam naa ni baaxul di tëggi dee ci ay wax suñu wax rey na nit suñu wax yàq na nit suñu wax feebar loolu nit suñu wax tas na sëy suñu wax yàq na àddina muy wax ju ñaaw dina rey nit de te ñun loolu la ñuy def loolu la ñuy liggéey kon tey dañuy profité tey ci lii am ñu nekk ci internet bi di yàqante di waxante lu ñaaw di jëfin gu ñaaw ci nit ay nit ak nit du ma ne góor du ma ne jigéen ci nit ak nit ñi doomu aadama ñoom ñëpp ay jullit lañ ay doomu jullit lañ bu ñu dee ak sa doo laay la day nobu seen nopp juróom-ñaari perkal la leen sàngee te ñoom suñu maas da ngay dee ñun loolu mënu leen a yee di waxante ju ñaaw Eva Solution war naa yee ñëpp ci àddina xale la woon nekk ci ñoom di liggéey ba yàlla jëlee ko fi ay ci ay wax ay jëf ay waxante lu ñaaw jëfante lu ñaaw kon Eva Solution wane leen yéen ñi nekk ci internet bi di waxante lu ñaaw di jëfante gu ñaaw te seen morom la ni yéen judd fi war a juddoo am waajur am papa am yaay kenn gënu ko fi judd bu rafet yàlla jël ko ci année boo xam ne leçon la pour ñun nit di waxante lu ñaaw barki démb la fi nit kii gaañu alima te ñun ñoo nekkoon ci li ñuy def ñoo bokkoon ci li ñuy def xool alima ay waajuram fàtte ay mbokk ay xaritam fàtte nañ ko bu yàgg waajuram mooy souffrir yaay mooy souffrir doom ji xam doom ji màgg mooy souffrir yaayam amul keneen ku fa nekk koo xam ne estato doo ko estaté mukk ci àddinaam booy wax ju ñaaw ñeent fukki guddi bi nga ci wax wala ñu ne am na 7 jours nga ci waxaat à part loolu fàtte ngeen ko xalaat leen dee am na de yéen ñu nekk ci internet bi di waxante lu ñaaw di jëfin gu ñaaw di yàqante nit wax ju ñaaw dina rey doomu aadama wax ju ñaaw dina toroxal nit wax ju ñaaw nit dina ko souffrir ba génn àddina te xamul wax ju ñaaw jooju ko rey wax ju ñaaw dina taal dëkk wax ju ñaaw dina yàq àddina wax ju ñaaw nit dina ko souffrir surtout ñu lay dàqanteel ak ay mala lan moo gën a ñaaw lool mala nga xam ne heure boo yeewoo di nga gis ki lay dàqantele nga tapé internet di nga ko gis nga tapé YouTube di nga ko gis nga tapé ci mbedd di nga ko gis parce que li lay dàqantele moo siiw muy lu ñaaw muy lu bon kon jigéen ñi nañu xoolaat li ñuy def nañu xoolaat wax ju ñaaw àdduna du wëy teraanga du wëy lépp day jeex te fi lañ koy bàyyi wax leen dëgg nag du yomb pour boo amee alal pour wax la dëgg du yomb pour wax la li la neex rek lan lay wax te amaana ñu ngi lay lor sa alal mi ngi lay yóbbu safara sa siiw mi ngi lay yóbbu safara sa kattan mi ngi lay yóbbu safara sa manin mi ngi lay yóbbu safara bu jàpp da nga am doole yàlla am doole parce que yàlla la def ni nga mel yàlla moo lay pousser sa pouvoir di la pousser sa alal xool na koy sàmme di la pousser sa fasaaxa xool loo ci wax wax ju rafet wala wax ju ñaaw des fois nit yàlla dimbali la ci teraanga dimbaliwu la da lay jàngal àddina xool noo koy jëfee xool doo koy amee xool sa melukaan lan mooy ndeyu nit ak nit di dàqante rek nit mala surtout dàqante rek nit morom malaam wallaay dëgg xaj du wax sa morom bu xaj laa xaj du wax sa morom bu gaynde laa waaye ñun ñi nga xam ne yàlla danoo wormaal suturaal ñu jox nu kàllaama ñun ak loo am daraja muy mala boo ñu gisee suñu ñeent ba tey mënoo fexe doo sëgg parce que yàllaa ñu may doole jooju ngay jël doomu aadama ni mu bindoo ak ni mu mel nga koy tuddee mala loolu dina rey nit wax ju ñaaw dina rey nit te bu dee ñu naan yàlla la wala déedéet wax ju ñaaw des fois dina faagaagal doomu aadama wax ju ñaaw nit dina ko souffrir ba génn àddina surtout boo amee njaboot am yaay fi ngay sëy am doom nekk góor nekk doomu as góor ñu jël mala di la ko dàqantele nañ xoolaat rafet nañu xoolaat jëfin bi ñuy jëfin nañu xoolaat suñu wax nañu xoolaat suñu kàllaama nañu xoolaat suñuy melokaan ay góor ngeen ay jigéen ngeen ay jullit ngeen ay doomu jullit ngeen yéen ñun ñëpp ku ci dee billaahi wallaahi armeeru musulman la lay suul dëgg la da lay sang set ñu noddu sat noddu nga tëdd ñu teg la ci jaag sàng la juróom-ñaari perkal jullee la takk sa bopp takk say nopp takk sañ sa bopp ay kato ñu jébbal la suñu borom ñu ne la yal na la yàlla jéggal yal na la yàlla xaare àjjana nit moo koy liggéeyal boppam ci jëfin gu ñaaw waxit gu ñaaw mënoo wax ju ñaaw di jëfin gu ñaaw suñu borom dina yërmande amul nit ak nit dina yàgg ci barki alxuraan ko bisu penc nit ak nit mooy tardel doomu aadama nit ak feebar boo xam ne nit mënu koo faj feebar wax nit du ko faj ci àddina feebaru korte nit da koy faj diabète nit da koy faj fibrome da koy faj waaye feebaru wax rek nga koy dindi te wax jooju bu génnee pour nit di war ko xanaa mu génn àddina yow mi ko wax di nga toog ni kii maa xam nga ni kii maa ko wax ji ma ko wax moom la misère ba génn àddina nit da ngay jàkkaarloo ni sa wax ak moom sax dara génnul loolu da nga koy souffrir nang pa nang surtout waxi internet àdduna bépp koy seetaan say mbokk di ko estati ñi la noonoo ñi la bañ di ko estati mënoo ci dara parce que seen téléphone la jëndal leen ko jël estati nit moomu ko ci àddina internet du fay ci àddina nga tàppe gis bind sama yaay xaj génn nga bind sama yaay golo génn nga bind sama yaay
baabur génn nga bind sama yaay gaynde génn loolu nga nekk doomi góor nekk doomu as góor yow mi doom di nga souffrir parce que nag dangay jàng école am nga ay nawle am nga ay mbokk xale yi léegi ñëpp am téléphone nga génn ñu naan sa yaay dafa ndroog xaj wala dafa ndroog muus wala dafa ndroog golo neexul ci nit kuy dox ci àddina neexul ci nit kuy dund ci àddina surtout baa ngay doomu as gor nekk doomu jullit ñu daqante la sa yaay mala wax ju ñaaw dina rey doomu aadama ñi ngi koy wax nag ñeeni reetaan ñi ngi koy wax ngeen fëgg seen dënn di ko ndamoo te moom du ko fàtte ba at di tukki heure bu gisee xaj xelam day nekk ci xaj heure bu gisee gaynde xelam day nekk ci gaynde heure bu gisee muus day nekk ci xelam parce que loolu la dàqante la des fois ñu tere dara te li ñu war a tere mooy nekk ci dëkk bi mooy lu bon ñi li ñuy def maa ngi gis ñu jël ay picc di ko naawal amaana ñun li ñu war a naawal bari na ci internet bari na ci TikTok ñi tëgg ci yàqu nit munu cee tedd nit munu cee am parce que jaayi TikTok waxi TikTok day yàq doomu aadama TikTok pour divertir la woon waxtaan kaf reetaan mun demee ak génn ayib di ci am waxtu ñaaw di ci am jëfin ñaaw yéen état bi yéen réew mi yéen ñi moom yéen ñi li gën a sensible moo nekk ci dëkk bi te ngeen xam ko yéen ñëpp am TikTok ñi nekk ci réew mépp am TikTok ngeen mën koo mën a tëj ci minute ngeen mën koo arrêté ci minute koo wax ju ñaaw ñu def jëli la ci minute ci du yàgg ci minute laa minute te ngeen mën ko ngeen xam ne yéen ngeen boole waxee arrêté leen man du ma wax sax man damay bàyyi damay jënd sama téléphone ngeen wax bàyyi leen ñëppay bàyyi ngeen koy seetaan wax ju ñaaw mi ngi law bu la convoqué 2 jours bàyyi la nga ñibbi 4 jours bàyyi nga ñibbi te wax ju ñaaw dina rey nit te bakkee la kii mën taweesu nga taxaw monde entier taxaw ngay wax ju ñaaw ci doomu aadama ñëpp di ko seetaan kii mën taweesu loolu wallahi dëgg la nangu naa de li ngeen di tere ci mbedd mi picc yi di naaw ak li ngeen war a naawal moo gën a yomb ci àddina muy TikTok ngeen xool ci ñi ciy wax lu ñaaw ñi ciy jëfin gu bon ngeen jël leen teg leen ci yoon ne leen lii ak lii bu mu amati te du amati waaye koo jàpp 2 jours da nga koy namoo sëñ leen ma wax sa vie li nga dund police wax ne ba ma tëjee ministre bi dafa ñëw président bi dafa ñëw nee na lii war ta ñaaw déedéet dañ koy ndamoo ko ci tëj police ko ci tëj bu suwaada lay ñemee li ñu war a wax dañ koy waxaat normal tey ngeen arrêté ko kon minute ci yéen xalaat leen li ngay def yéen ñu jiital lii ñu nekkee pee ci man mi baaxul ñu yàq xale yi ñu ngi influencé xale yi ñi ngi dooleel dit xale yi ñi ngi dooleel doomu aadama yi ñi nekk ci internet ñi ngi leen di dooleel normal parce que ku ci gis oto dañu foog ne TikTok lañ ko amee c'est effectivement TikTok lañ ko amee wax ju ñaaw lañ ko amee jëfin gu ñaaw lañ ko amee pour ñeeñu ñun day yomb waaye ñun xam ne ne ñun ñeeñu bu ñu kenn ñëwee parce que waxtu ñaaw la ñuy wax jëfin gu ñaaw la ko amee gisoo nit dawal ba sa otom tàkk otom këpp waxtu ñaaw la nañu xalaat li ñuy def nañuy xool li ñuy def ñii di jaay picc yii la am seen droit yoon nit du ko tegg droit yoon nit du wax lu tax ñu def ko lu ñu def xam nañ ko waaye ñun li ma leen di ñaan li àddina bi ñaan am na yaay yoo xam ne ñu ngi ñaan yàlla sama doom yàlla bu am TikTok ci àddina te xale yi dañ koy am effectivement dañ koy am parce que TikTok du lu TikTok pour di waxtaan la woon kaf reetaan bu dee ba ci waxante lu ñaaw am saagante am génne taatu jàmbur am génne ayibu jàmbur am kon nañu xolaat li ñuy def nañu xolaat turu melokaan nañu xolaat turu jëfin ay doomi julli lañ ñun ñëpp ay doomi julli lañ ñun ñëpp nekk ci internet bi ay doomi julli lañ ñun ñëpp ay doomi julli lañ billaahi am na chrétien am na njaago am na lépp mais ñun suñu jullit mooy yàqante doomu aadama tubaab bi fi gën a tiitoo sax mu jógee tubaab gën a taatu jàmm wala tubaab rey ci ni wala tubaab wax ci ñaaw kaf la reetaan comédie jeex na waaye ñun amaana tant bu live moo gis ku live di wax yonent yàlla bi nee na da nga ko mës a gis est-ce que gis nga ku live di wax xullu wala waxaat allahu sama di ñu jàngal diine amul tàgg waxoo wax ju ñaaw kenn du la seetaan dëgg la ki ëpp fii ci àddina te wax mooy wax ju gën a rëy ci àddina moom la nit ñi seetaan ki wax ju ñaaw moom la gën a nit ñi gën a mën a seetaan te ñun ay doomi julli lañ wallaay dëgg la ay xale yu ndaw lañ ay julli lañ ñun ñëpp ay julli lañ ñun ñëpp te ay doomu aadama lañ ay ñun ñëpp ci yàlla la ñuy dellu àdduna du kër àdduna du wéy li ñu nekkee nii affaire àdduna la ñi da gi souffrir ba génn àddina wax ci ñaaw ko rey ñi da gi souffrir ba faatu ci àddina feebar boo xam ne nit du ko dindi feebaru wax du ko wax rek nga ko mën a dindi te wax jooju bu demee dem na nit mën na la sànni kottu ñaanal la mu deñ
mu ne naa liggéey mu sànni nga ñaan leen mais wax ju ñaaw nit du ko dindi ci àddina nit du ko bàyyi ci àddina nit du ko xalaat ci àddina wax ju ñaaw moo rëy surtout ñu lay dàqante léegi ay mala nit du ko fàtte ci àddina loolu dina rëy doo nit mun na kaf di reetaan di soulagé wu di kaf di reetaan heure bu gisee mala woo xelam day nekk ci loolu man nii laa njuróol lii nga wax nii keroog bi ñu yegee suñu système boobu di Alima que yàlla def na li gën ci moom xam nga ñu ngi doon gis sax yenn vidéo yi nga xamante ni gars yi ñu ngi ko doon statut ci moom ay vidéo man am na ci benn boo xamante ne marqué na ma par rapport ak li nga xamante ne moom ngay wax nee na am na benn jour dafa doon dawal oto ndeysaan mu am benn borom oto bu ko ñëw ba ci moom ne ko yow ana ngeen baal ma ci wax ji ni mu ko waxee rek laa koy waxaatee ne ko ana dof ak dawal oto nee na mu xool ko ba mu neex ko ne ko garaawul demal maanaam li ngay wax nii loolu da koy dëggal loolu ama waxtu ñaaw la waaw des fois nit wax ju ñaaw rek doomu aadama te kii dee moo perte amul kenn ku koy dem ci armée di ko ñaanal ku dul ay waajuram nit a ngi rey nit ci ay wax mi ngi ñëw ci dëjëm nit a ngi yàq nit ci àdduna mi ko romb ci mbedd nit a ngi fay nit ki liggéey ci banque mu jëlee ko fa te jariñu ko dara ngeen bokk chemin yaayam perte doomam perte ay waajuram perte te banque boobu moo koy may xaaj nit a ngi jàng ba war a am master ñu yàq la dafa gi nekk ci mbedd mi di waxtu li wax lépp dof des fois ñu naan sumi nañ sama yére jël nañ sama yére effectivement noonu lañ ko defee noonu lañ ko dof lu wax dëgg la nga alalu àdduna nag àdduna bi nga xam ne àdduna bi dafa jeex ñun ñëppay dee amul kenn kuy dund ñun ñëppay ma dee moom ala kulli al ñun ñëppay dee loolu moom ñëpp ko gëm te bu yàlla mënoo fexe ku ne bisu pinc amul wala ku ne safara amul wala ku ne àllaaxira amul yaa ngi ndax àjjana am na safara am na te ku ci deful yàlla du wax ay waxam nit di ko teggi bu ne dinaa lakk bu ne dinaa la yóbbal àjjana la yóbbu àjjana yàlla ay waxam nit di ko dindi ci àdduna doona jàpp ni safara amul àjjana rek moo am feex wax ju la neex jëfin ju la neex barke Sayyiduna Muhammad billaahi wa yàlla justam bala nga ko xam dëggantaan njaay xoolal suñu match yi passé yéen xam naa Sénégal yi war nañoo xam yàlla bëggul injustice bëggul nit kuy wax lu bon bëggul nit kuy jëf gu ñaaw xoolal suñu final Coupe d'Afrique bi ban ñu jaayee doole wallaay dëgg la yàlla taxaw ne man maa yàlla kat maay atte yoon yàlla atte yoon penalty nit du ko ratee noonu déedéet penalty nit du ko dóore noonu penalty nit du oyofee noonu yàlla nag moo xam yàlla moo ni surtout ki ko doon dóor yàlla moo xam surtout ki ko dóor yàlla moo ne xaaral woone nag sama bopp woon Sénégalais yi nekk ci internet bi wax ju ñaaw ma wan leen sama bopp ne wax xam naa ne danga koy fàtte xam naa nit ñaa ngi koy fàtte internet ñu dina mën a dunoo fàtte yàlla mais dunoo fàtte dee am na dee ba tey mi ngi metti wallaay dëgg la ñu dunoo fàtte ba tey dee mi ngi am ñu dunoo fàtte dee ba tey mi ngi am ñett barke alxuraanu karim Serigne Sam Mbaye maa ngi ko di ma wax ko fàtte ñett fa bàmmeel lu la neex defal billaahi lu la neex defal dee mi ngi metti ba tey wallaay dëgg la ñun nag jàpp nañ dee léegi ay kaf ay reetaan boo dee léegi ci armée di nga naan bébé maa ngi ñëw léegi ma pare da ñu ngi koy suur rek génn nga waaye ñii ñàkk ba tey dee gi métti ñoom bala nga koo xam ñun ñii kenn wàññeeku ci ñun di nga xam ne dee métti na gravement wallaay dëgg la seulement ñàkk waajur nañu xoolaat jëfit nañu xoolaat suñu melokaan nañu xoolaat sunu kàllaama yéen ñi ñu jiital yéen ñi ñu coiffé soo leen bëggee internet wàññeeku wax ji ñaaw wàññeeku TikTok waxuma internet TikTok wàññeeku kon minute ci yéen parce que yéen ñëpp am TikTok yéen ñëpp ñuy seetaan yéen ñëpp bëgguma ñu jàpp ni 2 jours conseil la bàyyi li déedéet ñun xamuñu conseil teg ñu ci yoon lañ xam amul kenn ku ci ñëwee police man ba ma xamee ne TikTok ñëpp dañ koy seetaan laa wàññi lu bëree bëri di wax ju leen nañ parce que dofuma waxi daf laan wax ju leen nañ parce que ñoom ñëpp am TikTok ci ànd man ñëpp may seetaan wax ju ñaaw ji rafetul jëfin gu ñaaw gi rafetul xuloo bu ñaaw gi rafetul wax ju sew gi rafetul jëfin gu ñaaw gi rafetul nañu xoolaat suñu bopp ku na si say xatin ma fi dee am na di baal ñu àq di ñëpp nañ ma baal àq dégg ngeen mu nekkoon benn cri de cœur boo xamante ni mi ngi ko doon def ci ñi di doxalee jamono ji